bismillah fini agara ya Allah sawi baqa abi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه ومن والاه mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan suñ site bii di Kër Niang TV ñu ngi leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziara te di leen jox bu baax a baax seen wàccuwaay di rafetlu bu baax tamit topp gi ngeen di topp ànd gi ngeen di ànd ak Kër Niang TV ci bépp émission boo xam ne mi ngi koy def tey nag ñu ñëwaat ci suñu émission jaar-jaaru mag ñi ñu war cee dalal ku ñu wax suñ Souhaïbou Niang di doom ci suñ Modou Awa Balla moom suñ dëkk Awa Balla moom suñ Modou Fadiama Niang kon li ñuy fi indi tey mooy ku nekk xam na ni woo xam ne weer wu tedd la weer wu màgg la ci lislaam nga xam ne wax nañ ni ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon loolu ñu naan al isra wal mi'raj yooyu gu mu jóge woon Makka dem baytullahil haram dem baytul maqdis ba dem ci nga xam ne man moom mooy kaw asamaan rawatina nag ñun ñi nga xam ne ñun mooy yoonu murit ñu di ci fàttaliku ganek àdduna Cheikh Mouhamadul Fadal ku nekk xam na ko ci yoon wi di ñaareelu xalifa sëñ bu mag bi kon li ñuy def rek moom mooy dañuy jox suñu abo kàddu gi mu daal di nuyoo. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana muhammadin amin ginnaaw bi ñu sant yàlla bu baax di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Serigne Touba sant Bamba Mbàkke di rafetlu bu baax émission bi nga xam ne moom la ñuy jàllale ci suñu Kër Niang TV tey jii ñu bës ko ne ànd ak Alaaji Mouhamadou Fadil ñu war a waxtaan ci Kazu Rajab waaye waxtaan ci Cheikh Mouhamadou Fadil Mbàkke di jàmbaari Serigne Touba di doomam di ñaareelu xalifaam comme ni ko suñu Fall waxee rek ci njëlbeen di weer bi nga xam ne moom mooy weeru Rajab di weeru màgg ci lislaam xew-xew am ci yoo xam ne ñu dund la ci lislaam ñu bàyyi xel la muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rayaan gi mu ci rayaanoon ba dem indi ñu julli juróom bokk ci ponk yi gën a màgg ci lislaam ñun ñi nga xam ne maam ñooy tarixa bi nga xam ne mooy yoonu murit ñu am ci ak jagle bu rëy muy feeñu Cheikh Mouhamadou Fadil Mbàkke ñu war waxtaan ci Serigne Fallou nag kenn la ci doomi Serigne Touba yi ñu ñaareelu doomam bi nga xam ne moo ganee àddina fële ci Daaru Salaam di doom it ci soxna Awa Bousso ñu xam ko it muy ñaareelu xalifa Serigne Touba it liggéey ay liggéey yu rëy ci yoonu murit liggéey yu rëy ci Touba ak ci réew mi ak ci àddina bi ak ci Sénégal bu ñu ko bëggee waxtaane mooy koo xam ne bi nga xam ne yàlla dogal na mu feeñ jamono Serigne Touba dafa jox ndigal Serigne Mbacke Bousso ñu tuddee ko Cheikh Mouhamadou Fadal mu jàng fi mu war a jàng fépp ci ndam Abdourahmane Lo jàng xam-xam ci maam Cerno sëriñ bi yóbbu ko Mauritanie mu àggale fa am njàngam jël si di borom xam-xam bu mag di taarifkat bu mag di ku ju woon ak boromam te toppoon Serigne Touba way juróom wa liggéeyal ko liggéey boo xam ne bu ñëpp teg bët la
buñ ci ràññee jaayam gi mu jaayoon ak njuréelam ci sëriñ bi jëndee ko ak taalibe te histoire boobu ñëpp xam nañ ko liggéeyal sëriñ Tuubaa liggéey boo xam ne ñëpp leen seen bët daan farewoo di ko bindal ay kaamil farewoo njàngale ak yare topp ci ndigali sëriñ bi ñu noppee gis sëriñ bi mu wéy liggéey boobu ci Cheikh Mouhamadou Moustapha fu mu ko féete bu wér ci liggéey bi nga xam ne yor na ko di ko liggéeyal way juróom ci diiru bi sëriñ bi jógee 1927 ba 1945 yàlla def ko muy sëriñ Tuubaa moom sëriñ Fallu ma daan wax ne fii ki jëriñ ne gis rek xam leen ni yéen a ngi gis sëriñ Tuubaa waaye saa yu mën a gis rek doomu sëriñ Tuubaa moom ngeen gis loolu mu jëmmal ko wane ko ci anam gu ne ak loolu mu doon jàmbaar lool fekkoon sëriñ Modou Moustapha naaloon jumaa yi Tuubaa ji nga xam ne moom ci seen bi sëriñ Tuubaa la bokkoon sëriñ Fallu àggale ko ba mu sotti coleet mu jël sool mag boobu tuddee ko Babul Mouridine di maam Cheikh Ibrahima Fall loolu di lu symbolisé ci yoonu murit luñ bàyyi xel yàlla doon mu liggéey fi ay liggéey yoo xam ne mën naa ni moo natt dëkk bi di Touba tasaariwaat fii taali jàng yi bu baax a baax renforcer kër yi nga xam ne ñoo doon ay cheikh joxoon Serigne Touba ñu daan jël di leen liggéeyloo ci liggéey Serigne Touba bi dañ ci feeñal waaye armée yu Touba yi tamit moo ko miirewaat moo jëlee autoroute jëlee ko Dakar ba Touba indi ko fi courant bi it moo ko fi indi ak yu bari yoo xam ne ci liggéey Touba yi la bokk yoo xam ne njariñ la yoo xam ne dafa indi ci dëkk bi ba ci marché bi ñuy wax marché Ocass ci ay liggéeyam la bokk waaye réalisation yi nga xam ne liggéey na ko Serigne Touba ci Touba su ko doon fekkee ne moom lañu liggéey rek la ñuy lim mën na émission li mu yóbbu ci ay nit màkk li mu yóbbu ci ay nit ñu jàngi bitim réew am xam-xam ak fi mu jaar ak nit autorité yi ak fi mu naan dimbalee maam colonialiste yi ba ni fi président yi wàccee Sénégal moom boppam li ñu liggéey lépp lu ci nekk rek bu ci duggoon rek mën na émission maanaam comme dañuy jaar rek maanaam tënk lu bari rek moo tax moom ñu junjoo yooyu yëpp rek waaye ci liy ñëw mooy Kazu Rajab di bis boo xam ne bisam la moom Serigne Fallou di bisu yoonu murid yëpp maanaam tey bu ko yoonu murid dee màggal tey jii ñun ñëpp di ko màggal Serigne Fallou moo tax bis boobu nag Serigne Fallou moo ko njëkk màggal boppam li nga xam màggal bi ñëwul màggal bu ñu daan woote comme ñi ñëwee di ko màggal si waaye daan def su bis bi mësaan ñëw mu daal di dellu Daaru Salaam ba nga xam ne yàlla dogal na mu feeñe fa jamono yàlla dogal na mu feeñe fa jamono fa la daan delluwaat su demee fanaan fa ba bët set waaye nu mu fay fanaane mooy dafay jàng alxuraan wàcc fa ay kaamil fanaane fa naafila ba ñu julli fajar mu daal di ñëw jaar si Touba ci kër waay jëm ñu jigéen Soxna Awa Bousso ziar ko màggal ko loolu def na ko ay at yu bari waaye tawfeex gi ñu am ci ba xam ne lii li ci ndax loolu bu ma daan def daana ko def nii rek waaye dawuñ xam lan la ci jublu ndax kër way juróom bu jigéen woowu mu daan ñëw da ko bokkoon way juróom booba ku ñu wax Serigne Afé Niang ñaar ñu bokk Soxna Awa Bousso Soxna Awa Bousso dafa nekkoon ci biir kër Serigne Afé Niang fu saan ñëw foofu saan jaar si bu ñëwee Serigne Afé Niang gàttandu ko teeral ko mu ngi safante soxna si ñaanam mbooloo mi daal di jàll waaye tawfeex gi ñu ci am ba xam Kazu Rajab bi li waral Serigne Fallou di ko dundale noonu suñu maam bi ñuy wax Serigne Modou Khary Niang doonoon rakk ci Serigne Afé Niang ndax ñun ñaar ay doomu bàyyi lañ Serigne Modou Khary Niang ibnu Cheikh Ahmad Fatima Niang ndax saa yu Serigne Fallou masaan di def loolu Serigne Afé day woo bokk yëpp ñu ñëw teew su masaan ñëw it kàddoom Serigne Modou Khary la ko daan jox Serigne Modou Khary nag moo am tawfeex yi jagle laaj Serigne Fallou lii ana loo ci jublu Serigne Fallou leeral ko ne ko bisi bii ci la feeñ jamono ca Daaru Salaam moo tax saa yu ñëwee dama fay delluwaat pour dundale ko foofu noonu ñu ko waxee woon su ma ko jógee nag ñëw siyaare soxna su mag si
màggal ko ziar ko ñaanal ko jéggalu ko di fi soxna si jógee mu continuer di ko def noonu waaye bu ñëwee jaar ci rakkam jooju ñuy wax sëñ am afi ñag di defa moom noonu ba ni mu fi bàyyi ko moom Serigne Fallou ci la sëñ Modou Bousso Dieng taawam bu baax boobee woote ko nag ak màggal fii ci Touba ñu tuddee màggal gi Kazu Rajab ñu ko sëñ Fallou yëpp di ko màggal ba mujj gi taalibe yi ak ñoom yëpp di ko màggal waaye ñu mujj yoonu mujj yëpp di ko màggal muy bis boo xam ne bu ñëwee ay njariñ kese lay doon ak ay xéwali kese sëñ Fallou nag wax dëgg yàlla wax ci moom lu yomb la ndax ay jagle amoon na ko bu wér ndax nit la woon koo xam ne ku jubóo woon ak boromam la jubóo nit yi àddina yëpp fonk lislaam bi lool diine ji tamit jareloon ko lépp mu taxaw àdduna bi taxaw réew mi ci fànn yëpp jubóo ak ñu ngi seqaloon lislaam bi yëpp ci kër goo dem ak foofi dem ba tax na man nit ñi bëgg ko bëgg boo xamante ne nii tey tuubali Cheikhul Fadal yi foo dem fekk ko fa du sax yem ci ay ñooyu ay waa këram waaye foo dem ci njaboot Sëriñ Tuubaa gi fekk fa tuubali Cheikhul Fadal mu doon ko xam ne maam def na ci yoon mu def joo xam ne ministre boo fàtte mu doon ko xam ne ku marqué la ci yoonu murid ku marqué empreinte am la ci tariixa mouridisme bi nga xam ne maam ci la ñu nekk yàlla dogal nañu wax wëlëru doomu Sëriñ Tuubaa it moom moo ko gën a feeñal ndax rakkam yi moo leen jëloon wane seeni daraja wane ñi ñu doon wane ki ñu doon taxawu leen ba kenn ku nekk maanaam bi nga ñëwee toog barabu jaraay Sëriñ Tuubaa bi maanaam fekk nga Sëriñ Fallu fàkk lépp leeral lépp teg lépp ci yoon ne moom yow da nga ñëw rek doxal ndax lu tax ni jumaay Tuubaa ji bu ko liggéey ba mel ni mel ba pare di yowoo ci néegum ñax ñuy wax ne ñu ngi yóbbu ñu dem màkk ëpp na ay nangami téeméeri nit ñi nga yóbbu ñu jàngee ëpp na ay nangami junni nit ñi nga jox ay daamar ay oto ak ay fas ak ay yëf ëpp na nangami junni nit ba état sax dayaa ñëw ci yow nga dee di dimbale mbirum bàyyi sax moom nag buñ ñëwee tamit moom lañuy wax moom ñu woon a boromam lu mu mas a wax suñu borom fekk si ko moo doon borom kun dañ ko daan wax kon kooku bu ñu see ji bisam tey jii Kër Niang TV ñëw fekk ñëw fii ci Kër Niang ñu ndongo lu xeebu lu lott ñu laaj ñu ci Sëñ Fallu luñ tële wax ci Sëñ Fallu moom bàyyi na fi loo xam ne dañ ci barkeelu lool rek ñu dox ko ci waaye li ñu xam ci Sëñ Fallu te mën ko ci wax bari na bari boo xam ne maanaam lii ab tënk la ak junj waaye kon nag kon ñu ngi kontaan bu baax ci émission bi nga xam ne moom mooy Kër Niang TV ñu war ko tuddee jaar-jaar yu mag ñi si tey ñu commencé ko ci weeru rajo bi tàmbalee ko ci Cheikh Modou Fadal yàlla na barkeele ni Sëñ Fallu barkeele ba fépp foo xam ne moom tudd Sëñ Fallu àgg na fa rek émission bi àgg fa ak liggéey la boo xam ne tamit ñi nga xam ne moom ñu ne ko sos it jiite ko di ko doxal te kenn ci maam ñu commencé ko muy Tawfeex ñu Fallu Jóob ñi nga xam ne ci tur Sëñ Fallu la bokk tey ñu xam ne moo commencé laaj bi ñu ngi ñaan bu baax suñu borom daal àggale yéene ji ba fi nga bëgg a àggale fépp daal ñu àggale ko fa barke Sëñ Tuubaa macha allah Cheikh Abo Madiyana kon comme ni nga ko waxee rek waxtaan ni moom wax dëgg yàlla am na solo te tegu na tamit ci xam-xam dëgg yàlla Sëñ Fallu moom buñ ko doon waxtaanee yaakaar naa fi la ñuy fanaan ndax moom comme ni nga ko waxee ñëpp la jubóoloon na nitu àdduna yi nit diine yi tamit noonu kon li fi ñuy ñëw rek Sëñ Abo ci beneen laaj bi mooy comme jamono jii ñu toll nii fi ñu nekk ku nekk xam na ni coow li lëmb na lool àdduna bi fitna ji tamit bari na lool muy coowal feebar boobu ñu naan coronavirus wala ñu naan Covid 19 ku nekk xam na Sëñ Fallu ci jubóo gi mu jubóo woon ak boromam comme ni nga ko waxee nga xam ne borom kun lañ ko daan woowee am na ay xew-xew yu bari yoo xam ne tamit mës na koo fekkee comme bekkoor ba xewoon ak xasida gam ci defoon li xayrika la nashku ilahal wara amra wa ma in lana illa ilayka dija dahra walasna naxaafu durra min man siwaaka la kadalika la narju siwa yusrikum yusra ba xasida ga jeex nga xam ne wane na ci ak tawxiid gu mat sëkk ak njàmbaar goo xam ne dafa dimbali Sénégal ñaan suñ borom ba bekkoor boobu yàlla ba mu xasida ga ba mu noppee ca daanaka ca teguñ ci ay fan Sénégal jóge ci loolu kon Sëñ Abo li ñu lay laaj rek moom mooy
naka nga gisee coowul coronavirus bi ak li mu indi maanaam ci réew mi ak lan moo ko waral ak naka la jullit ñi war a def ba ñaan suñu borom yàlla jële ko fi. waaw coronavirus bi day indi na lëmbee ci réew mi lool ak ay coow ak ay wax yu bari waaye mu mel ne mbas la di am nattu ci nit ñi di it ab delluwaay ci suñu borom ñu xam ne moom rek moo mën a wàcce lu mel ni lii donte nag coronavirus bi dañ koy dégg dañ ko doon dégg ca Siin ba mu ñëw ci Europe ba di ko dégg Afrique ba di ko dégg Sénégal ba di ko dégg Touba gi lépp dégg lañ ci am rek waaye gisaguñ ku mu dal gisaguñ ko gis ku mu dal waaye nag gëm nañ ko bi ko suñuy médecin waxee suñuy kilifa it yëkkati alal def ci santaane ñu moytu tey fagaru moytu gi it mooy comme jàngoro la duy wàlle ñu wax anam yi muy wàlle muy anam gu gaaw ñu wax ne gàkkalu nit di wax ak moom sax te mu yor ko mën na la ko wàll jox loxo nit te mu yor ko mën na la ko wàll nit jàkkaarloo moom mu sëqat ngi jàkkaarloo mën na la ko wàll loolu tax maam kilifa yi santaane ñu fagaru tey moytu tey sellal suñuy nekkuwaay ak suñuy loxo suñuy jumtukaay yëpp ñu wax ko loolu la lay wax man ne su ma sañoon maam ñëpp tënku ci loolu ndax ku seen maam jaan ñu ñëw te nga man koo ray ko boo ko mënee moytu mu jàll nga moytu ko mu jàll kon lépp ci xeetu moytu ko la ak ray ko rek la la ci des nag mooy ab julit saa bu natt wàccee ci kawam amut lenn lu mu man lu talal loxo boromam ñaan ko te tuubal ko te jéggalu ko comme ni ko Sëriñ Mountakha waxee bis bii bi ma jub see tool yi bëri woon na lool ba ñu bëri xalaatoon ne dañ ko war a fomm dañ ko war a dàq waaye mu digg ci foo xam ne kenn foo ko woon ndax bi mu waxee rek dañoo xam ne mat na sëkk ki mu doon mat sëkk li mu doon ndax fi mu génn wax xaatuñ kenn xaatu ko ñu bëri ñu foo ne maam daan nañ ko màggal wala mu ne nañ ko dàq waaye fi mu génn kenn xaatu ko woon waaye mën a xamal ne Sëriñ Tuubaa mu del si jamono la fees palaasam del mat ki mu doon moo tax bu waxee rek jëf jooju maam ñëpp dañ ciy ànd te day mat li mu doon moo tax li mu wax ne nañ ko màggal ndax bis la boo xamante nii bisu jullit yëpp la daane ñu am ci doo feexi Sëriñ Tuubaa ñun ñi nga xam ne ñoo yor murit muy feeñu jamono Sëriñ Fallu daal di joxe ndigal ne nañ ko màggal kii su bis bu ñëwee fu waay nekk nga tuub dellu ci yàlla jàng alxuraan jàng xasida def ay berne te kenn ku nekk defe ko ca barab ba nga nekk loolu taw féex la bu rëy loolu te taw féex la di taw féex suñu doole jëriñ yoo xam ne taw féex yooyu nga xam ne moom la ñu sëriñ bi faggul ba nga xam ne yàlla dogal ma am bis bi ñëw na màggale ko dañ ko war a màggale ci jàmm ak salaam te dara xewut ñu ngi ñaan ci barkeb istixfaar yooyu ak saatu xam ne bi yi ñuy def ak kaay bi ñuy jàng xës yi ñuy jàng yëpp ñu maase delloo suñuy loxo suñu borom tabaaraka wa taala ñaan ko ci barkeb Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci barkeb Sëriñ Tuubaa ci barkeb Sëriñ Muntaxa ci barkeb Sëriñ Fallu yàlla saafara jàngoro ci addina bi saafara ko ci mboolem réew yi ñu koy dégg ñu mucc ci adduna bépp mu mucc ci te suñu borom defal ñu ñëpp maase delluwaat ci suñu borom tuubalaal ko te jéggalu ko nga xam ne mooy borom bi te moo màgg te mooy ki nga xam ne maanaam saa yu fàttali ko jàmm bi rek jàmm bi yëg ne fàttali na borom jàmm bi saa yu fàttee borom rek boromam la neex kon nag bu ñu fàttee yàlla mooy xam ne maanaam ci njéggalam ak yërmande bi rek tax ñu fàtte ko waaye saa yu ñu fàttali ko moom lu toll ne bën puso ñu yëg ne moom mi ngi am te xeeti jàngoro ji feeñ tey nag dafa bokk ci mandarga yi yëg ne yàlla ak ñuy fàttaliku bu baax a baax moo tax day tiital àdduna bépp waaye moom képp rek mooy ci mën a musal kon ñu ngi tàggatoo di ñaan jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu
comme suñu boo ni mu jeexalee foofu wax dëgg yàlla xam ñëpp xam nañ ne kon ñu ngi ko leeralee rek muy jàngoro joo xam ne jàngoro ju doy waar la ak ni nga xam ne noonu la tasaaroo ci réew mi kon day mel ni suñu boo dafa wax ni ne ñëpp daal di jëfee ndigale docteur yi ak suñ bi li mu ci santaane muy fegu te arab dafay wax ne al wiqaayatu xayrun min al ilaaj di waxaat tamit ci ne maanaam ñu ñaan yàlla suñu borom yàlla tegg fi natt bii nii ndax ku nekk xam na ni am natt moom bu wàccee ci ay nit dañuy xool lan moo ko waral benn muy ay ñaawteef yoo xam ne dañ koy def fàtte giñ fàtte yàlla wala yu mel noonu wala yàlla namm ci ñoom li nga xam ne moom mooy yërmande kon nañ delluwaat ci yàlla subhanahu wa taala def ay istixfar def salaatu ala nabi ñaan yàlla suñu borom mu jële fi natt bi kon foofu la ñuy jeexalee rek di sant mbooleem képp koo xam ne mi ngi topp suñ télé bi di Kër Ñang di la ñaan tamit te di la dagaan nga abonné ci su ko defee bépp information yoo xam ne ñi ngi koy def wala waxtaan yi ñuy def nga mën cee jot muy doon loo xam ne nag lépp nag njariñu jullit ñi la yemale wuñ ko fenn yemale wuñ kenn ci leen tamit bëgg nañ daal ñëpp daal di koy topp incha allah kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bismillahi fiini agara yàlla sawi baqa abi